وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القديم بلا غاية الباقي بلا نهاية الذي علا في دنوه ودنا في علوه واستوى على عرشه واحتوى على ملكه ولا حد لجلاله ولا نذير في جماله ولا شبه في ذاته ولا حصر الأسمائه ولا تعيين لمكانه فلا يحويه زمان ولا يحيط به المكان بل فرد صمد لا في شيء ولا من شيء ولا قائما بشيء ولا على شيء ليس كمثله شيء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi jël nuyoo bi nga xam ne yàlla teg na ko ci loxo suñu sang muy kan sayyiduna Muhammad nuyoo bi nga xam ne dafa ëmb baatu jàmm ëmbit baatu barke yàlla dotti ko ci ummata sayyiduna Muhammad ngir mu war koo propager ñeel képp koo xam ne gëm na ko muy ñaari baat yi nga xam ne yu gàtt la waaye ëmbit lu am solo muy barke ak jàmm yàlla na ko yàlla dotti ci yéen dotti ko itam ci mbooleem koo xamante ni bii nii moo ngi ñuy topp di ñu suivre fii ci seen chaîne fàttaliku suñu diine TV yëkkati nuyoo bi di ko jaarale ci ki nga xam ne moom mooy directeur général bi di al oustaz Serigne Sidi Muxtaar Diagne ñaan yàlla télé bii nii yàlla na ko yàlla gën a yokku gën ko jëme ci kanam ba njortu bi mu ci am ak yéene bi mu ci am mu am ci lu kaweek njortam bi jaahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndaxte yonent bi nee na su ngeen di ñaan bëgg seen ñaan gaaw a nangu na ngeen ko jaarale ci sama barke ndaxte tawasalu bi jaahi fi inna jaahi azimun kon DG Oustaz Sidi Al Muxtaar Diagne ñoo ngi lay nuyu bu baax ak mbooleem équipe bi nga xam ne ñoom la ñuy ànd ak fii ci télé bi nuyu suñu xaritu bopp moom mi nga xamante ni bii nii ginnaaw yàlla su ngeen ñu mënee gis tey yàlla moo ngi koy jaarale ci ay loxoom di sëñ Hakim yàlla na ko yàlla sàmm yàlla dooli ko wér ndaxte techniciens yi kenn mënu leen a fay ñoom duñu leen gis waaye ñun ñu ñuy gis ginnaaw yàlla ñoom ñoo tax ba ñuy gis kon di ko ndokkeel moom sëñ Hakim yàlla na yàlla gën a yokk fonction bi defal la li nga bëgg bi jaahi sayyiduna Muhammad ak mboolem azatisa yi ak ulama yi nga xamante ni ñoom la ñu bokk ak kër gi mbokk yi nag di wax rek nen dee leen abonné ci seen chaîne bii di fàttaliku suñu diine TV ngeen partagé te aimé ko te di ko setaan seen mbokkum daara la Pape Mokhtar Ndiaye képp ku bëgg suivre ay émission am ci wàllum nasiha te incha allah di ngeen am itam ci plateau bi bés dina ñëw ñuy invité ay tàggkati yonent ci yàlla Muhammad su ko defee ñu daal di leen bégal ci yonent bi loolu lépp nag su ngeen bañee du leen raw abonné leen fii ngeen bës aimé bi su ko defee ngeen partagé ko te di ko setaan incha allah fii ngeen koy amee ci fàttaliku suñu diine TV seen mbokkum daara la Pape Mokhtar Ndiaye tey nag ñu ñëw ak yéen seen 3e numéro ci nasiha tey ñaari mbir kese laa leen indil ñaari mbir yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne isnaani laa yanzurullaha ilayhima yawma alqiyamati ñu ne ko ban ak ban mu ne xaati'u rahimi wa jaaru suu'i mu jeex tàkk mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ñaar ñi yàlla du leen xool yàlla du lijjanti seen mbir yàlla toppatoowulu leen yàlla faalewu leen te ku yàlla faalewut ëllëg fa ngay dem moom mooy niiraan yàlla ñu ci yàlla musal waaw mu mel ne dañoo posé sayyiduna Muhammad ne ko ana yan ñaari yëf moom lay doomu aadama bi di jikkowoo wala mu melewoo ko ba yàlla du xool ay mbiram mu ne bi si njëkk bi moom mooy xaati'u rahimi ki nga xam ne day dogug mbokk yi jamono jii ñu toll am na ñoo xam ne dinañu jaay seenu ngor ngir alal ji leen di jox ba tax sax ñu teqale diggante ñaari nit ñu ànd damay dégg nasaraan yi di wax naan la confiance se gagne lorsque les cœurs se retiennent gis nga nit ci boppam
yonent bi day wax naan al muminu lil mumin kal bunyaan yushaddu ba'duhu ba'da ay jullit dañuy wóolante suñu wóolantee war nañoo wattandiku su fekkee ànd bi te yàlla rek moom moo tax war nañoo fexe ba ànd bi ëllëg la koy tas bu mu nekk alal bul si nangoo xajal itam kenn koo xam ne lay tax la koy tax a dox du lenn lu dul yàq diggante nit ki ak nit ki xam nga des fois ànd yu bari dina tasee ci man ak Oustaz Sidil Mokhtar Diagne yàlla dogal ñu nekk ay xarit ma jékki saay rek nit woo ma dama yore Oustaz Sidi nee na la nangam man su fekkee nit laa te ànd bi ma ànd ak Oustaz Sidi nekk te yàlla rek a tax waruma gëm waxi kookee mais dama war a jël sama téléphone wala ma waaxu ba si Oustaz Sidi ne ko man de di woo na ma nee na ma nangam ak nangam yaa ma ko wax si safaan am na wala amul Oustaz Sidi su ne lii nii kat maa ko wax nga gëm ko su ne waxuma ko nga daal di koy gëm ndaxte nit amaane ne nag kam lay jaxaseeg amaane ne na sonnoon la moo tax nit su ñëwee wax ci yow lu ñaaw bul ko gëm lu dul ka nga wax ka nga xamante ne bii nii moom nga séq ak mbir ma laaj ko ba xam ne ko li ma dégg ci diw ba xam yaa ko wax wala waxuma ko tey bëri na ñoo xamante ni dañ leen di fay xaalis rek ngir ñu yàq diggante nit ak nit ba dem na sax si sëriñ si nga xamante ni xaalis moo leen di teel ñaari wujj yi nga xam ne dañoo neexoo lool nga gis kenn jógee fee rek daal di jël xaalis fay sëriñ bi ngir ñaari wujj yi nekk ci kër gi daal di teqale ko diggante jëkkër ak jabar neex lool nit fexe ba teqale leen diggante wéejur ak doom neex lool nit fexe ba teqali leen yàlla nee na premier critère ki nga xamante ne bii nii moom moo nekk ki ma njëkku dul faale keroog yomal xiyaama mooy aji dog mbokk moo tax mbokk dafa am solo innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum waaw ñun ñëpp ay frère lañu ñun ñëpp itam ay ñu ci baree ay jullit lañu kon kenn ku nekk la nga yéene sa moroom yéene ko sa bopp na nga ko yéene sa mbokk moo xam jullit la wala nekkul jullit ndaxte kenn indiwu fi kenn ki fi indi ñëpp mooy yàlla buur bi subhanahu wa taala kon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jibril daan na ko dikkal naan ko na nga fonk dëkkandoor te dëkkandoor moom mooy sa mbokk ba mu yaakaar ne sax su deewee dëkkandoor day donn kon su ko defee mbokk munta am mukk lu dul day fekk ne yow nga nekk nit ki nga bokk ak koñ bi sa mbokk la ki nga bokk ak l'islam bi sa mbokk la ki nga bokk ak tarixa bi sa mbokk la waaye itam ki nga bokk ak ëtt bi wala réew mi itam sa mbokk la kon premier critère ki nga xamante ne bii nii yàlla du xool ay bagaasam keroog yowmal xiyaama mooy ki nga xamante ni bii nii moom mooy xaatimu rahimi kii dog mbokk bi ko ñaareel bi nga xamante ni bii nii kooku yàlla du xool ay mbiram yowmal xiyaam moom mooy wajaaru suu'i dëkkandoor bu bon gars yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bàyyi leen xel dëkkandoor ndaxte waxtu bu yuuxu guddi jotee 4 heures du matin bu boobaa say dëkkandoor ñooy jëkk ne bërit daal di ñëw xool lan moo la dal waxtu boo lakkalee itam nga ne ku nekkul sama mbokk bu ma fayle soo deful nànk yow sa bagage dina sànku say bëkkandoor ñoom ñooy ñëw kon dëkkandoor lu mat a bàyyi xel la yonent bi nee na soo tabaxee sa kër ki la féete penku lu mat ñeent fukki kër sa dëkkandoor la ki la féete sow lu mat ñeent fukki kër sa dëkkandoor la ki la féete gànnaar lu mat ñeent fukki kër sa dëkkandoor la waaye itam ki la féete itam saalum lu mat ñeent fukki kër sa dëkkandoor la kon dëkkandoor sa première dëkkandoor mooy sa digganteeg yàlla subhanahu wa taala waaye gannaaw ba yàlla weesoo ñi nga xam ne ñoo nga bokk ak koñ bi bokk ak ñoom réew mi donte bokku leen diini itam sa dëkkandoor la kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñii moom yàlla du xool seeni dossier muy kan ak kan ki nga xamante ni bii nii moom mooy aji moom su solee dàllam daal du lenn lu muy def lu dul tas ak mbokk keneen ka ci tegu moom mooy ab dëkkandoor bu bon ak ki nga xamante ne bii nii day dog ak mbokk ñooñu yàlla du leen xool yomal xiyaam te ku yàlla xoolut say dossier ëllëg soo deful nanga fa ngay dem moom mooy safara yàlla ñu ci yàlla musal kon mbokk yi moo ngi noonu loolu lañ leen indiloon seen émission nasiha ki leen ko doon defal seen mbokkum daarale di Pape Makhtar Ndiaye di wax rek ne na ngeen abonné te partagé aimé itam li nga xam ne moom mooy télé bi di fàttaliku suñu diine TV di jaajëfal équipe bi yëpp comme ni ma ko waxee ba muy débuté di gërëm DG Oustaz Sidil Mokhtar Diagne ak ki nga xamante ni bii nii ginnaaw yàlla moo tax ba ngeen mën ñoo gis muy Mouhamadul Hakim in uridu ila islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu وذا النون إذ ذهب مغاضبا
فظن أن لن نقدر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi. mbokki jullit yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokku fàttaliku suñu diini tv ak képp koo xam ne moo ngi ñuy seetaan rek fii ci seen